yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xam ne nii dafa juddu fekk way juróom Abdullahi génn àdduna waaye tamit ñi teg ci ay quelques années yaayam Amina génn àdduna nga xam ne moom rek ab jirim la woon. ginnaaw bi nga xamee ni it baayam génn na àdduna ñu jox ko Abdul Muttalib génn àdduna ñu jox ko Abu Talib nga xam ne Abu Talib moo ko yar ba ni muy majeure nekk mukallaf nga xam ne bi Abu Talib di génn àdduna boo fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam majeur na waaye yàggaatu tamit soxna Xadija moom it dal di génn àdduna. ginnaaw ba nag mu dem Taif di woote ji waa Taif dal di yebal ay dof ak ay xale ñi di ko sànni ay xeer mu nekkoon moment boo xam ne nii moment bu méttee métti la. transition boobu noonu nag nga xam ne moom la def ci bàyyi ko ci kii yar ko mu jugee fa dem ca kee loolu taxoon na mu nekk koo xam ne nii da daan défendre jirim yi waaye défendre gi mu leen daan défendre daw ko rek wax yem ci waaye te ku daan jëfe nga xam ne sax dem na ba ci yàgg mu ne képp koo xam ne nii day prendre soin di toppatoo ay jirim di am ci ñoom yërmande di leen toppatoo man ak moom ñooy bokk nekk aljanna nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu boobu daa sësale ñaari baaraamam yi te mooy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu diggu doom bi ngir rek exprimer jegeyante gi. dañoo wax ne nag dafa am benn bis benn feet daal di am noonu nag xale yi génn ci mbedd mi di fo sol seeni yére yu rafet waaye am na ci benn xale boo xam ne ni moom dafa taxaw benn côté di jooy sol tamit ay yére yoo xam ne nii ay yére yu xotteeku la. noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom daal di jël loxoom bi teg ko ci kaw mbaggam mi ne ko yow xale bi lan ngay jooy. noonu nag jirim bi daal di ne ko yow góor gi bàyyi ma man sama papa dafa faatu ci xare bi ginnaaw bi mu faatoo sama yaay tamit daal di dem daal di sëyiwaat ak beneen góor googu nag daal may génn kër gi waaye daal di jël sama alal ji yëpp boole ci awma lu ma lekk awma lu ma naan awma benn yére loolu laay xalaat ma gis xale yi di fo di bekk ma xalaat loolu rek loolu moo tax may jooy. noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko ndax di nga bekk bu ma nekkee sa baay Fatima sama doom nekk sa sœur nekk sa mbokk mu jigéen Ousseynou ak Assane nekk say frère Ali ibn Abi Talib sama jarbaat sama doomi baay bu ndaw nekk sa nijaay. noonu nag bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu xale bi nag doog a xam ne kon kii wax ak moom Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam la. noonu nag xale bi daal dina ko waaw naka laay bañ a nangoo loolu yow yonent bi yàlla bi. noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël jirim bi daal di koy yóbbu ci këram def ko comme doomam. noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jox yére bu bees daal di ne ko tamit lépp loo bëgg a lekk ci kër gi rek lekkal lépp loo bëgg sax waxal. noonu nag xale bi nag depuis longtemps nag muy doog a yégaat nag amour boo xam ne nii am nañ ko ci moom. noonu nag ginnaaw bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloon na ko yére bu rafet noonu nag xale bi daal di bëgg génnaat bi mu génnaatee daal di dem ci xale noonu nag xale yi daal di xaw a jaaxle ci moom daal di ne ko yow léegi nga nekkoon fii di jooy soloon ay yére yu xotti ko léegi nga ñëwaat nii reetaan lu waral loolu. noonu nag jirim bi nag daal di ne leen damaa ñàkkoon yére waaye léegi am naa ay yére damaa xiifoon waaye léegi rek naa aw moon baay waaye léegi Yonent bi yàlla bi mooy sama baay Ali ibn Abi Talib mooy sama nijaay Fatima mooy sama sœur Ousseynou ak Assane ñooy sama frère. noonu nag xale yi nag daal di koy doon daal di ne ko ay waaye ak a neexoon sunu baay faatu ci xare bu ko defee ñi am lu ñu am. nga xam ne xale bi noonu la continuer nekk ci protection Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi nga xamee ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi loolu nag juraloon njàqare nag xale bi nga xam ne dafa génn kër gi di yuux di jooy di jël suuf di ko sotti ci bopp bi naan ay waay delluwaat naa nekk ab jirim ay waay léegi nekk naa ab étranger ci monde bi ay fu ma jëm comme ni nga xamee noonu lañ koy waxee ci wolof. ginnaaw bi nga xamee ne tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi am beneen saxaabu boo xam ne nii moo ko jël di ko protéger di ko yor comme di ko defee ni nga xam ne la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Abu Darda mas naa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko man de sama xol bi dafa dëgër dama bëggoon a xam naka laay def bam nooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ne ko amal ñeewante ci jirim di ko toppatoo waaye di ko dundal ci sa dund
waaye tamit di raay ab boppam boo ko defee de sab xol dina nooy. waaye bokk na ci histoire yi nga xam ne ñoo gën a daw yaram ci histoire jirim yi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy keroog bi nga xamee ne dañoo rey Jaafar ibn Abi Talib ca xare Mu'ta. bi nga xamee ne nag rey nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ci kër soxnaam te mooy Asma nag di soxna si Jaafar mu daal di nettali daal di ne bi nga xamee ne sama jëkkër Jaafar dañ koo rey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci kër gi fekk nag booba maa ngi doon sibi ci ay der di defar mburu di ko waajalal samay xale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di ñëw bi mu ñëwee nag mu daal di may wax daal di ne ma indil ma doomi Jaafar yi noonu nag ma indi sama doom yi daal di koy jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma ko joxee nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen di fóon tàmbali rek di jooy noonu nag ma daal di ne ko jotee naa la sama ndey ak sama baay yow Yonent bi yàlla bi ndax dangaa am ay nouvelle ci Jaafar lu xew ba ngay jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy doon daal di ne ko waaw dañ ko rey tey ci xare bi noonu bi mu waxee loolu rek Asma daal di daanu kiris noonu nag waa koñ bi ñëw di ko dëfal noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bàyyi ko ci kër Jaafar ca Asma dellu ci këram nag daal di wax waa këram nag daal di ne leen bu leen seetaan waa kër Jaafar ci seen njàqar li nga xam ne ci lañ nekk ndax fi mu ne nii dañoo occupé trop ci jooy ak di fàttaliku seen baay Jaafar. noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéemu ci waaye dafa dellu ci kër Jaafar daal di jël doomi Jaafar yi indi leen ci këram def leen comme ay doomam. bokk na ci histoire yu daw yaram yi diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jirim yi mooy benn bis boo xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom noonu nag benn jirim daal di ñëw ànd ak njàqare lool daal di wax Yonent bi daal di ne ko yow Yonent bi yàlla bi man de damaa am benn jardin bi nag ma doon ko clôturer di ko wërale noonu bi ma koy wërale mu dem ba mbëkk ci garabu palmier boo xam ne nii dafa dugg ci biir clôture bi ma wax nag sama dëkkandoo bi ne ko bàyyee ma garab gi wala boog nga jaay ma ko ngir ma mën a continuer clôture bi noonu sama dëkkandoo bi daal di bañ ma bëggoon nag nga dimbali ma ci noonu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wóolu dëkkandoom boobu noonu bi mu ñëwee ma laaj ko li am ndax dëgg la mu ne ko waaw Yonent bi daal di ne ko bàyyee ko garab gi wala boog nga jaay ko soo bëggee noonu dëkkandoo bi daal di bañ ci bañ googu nag nga xam ne moom la bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy proposé waat loo xam ne nii sax romb na nag mbiri àdduna mu daal di ne ko boo ko bàyyee tàndarma gii nii di nga am ci aljanna benn garabu tàndarma boo xam ne nii kër gi dana yaatu ba nga xam ne benn cavalier benn kawar bu fa doon daw dina daw 100 ans doog a àgg fi kër ga yam waaye teewul waa ji moom dafa topp rek alale àdduna yi daal di bañ nga xam ne loolu dafa yéemoon saxaaba yi sax bañuy wax naan waaw waa ji naka lay bañee offre bi nga xam ne occasion la nga am ci aljanna naka la koy bañee. mu nekk ay histoire yu daw yaram yoo xam ne nii liñ ci mën a jàngee bari na te bokk na ci mooy ak ñeewante waaye rafetal waaye tamit ak mbaax waaye ba tey dinañ jàngee ci histoire bi ne nekkate jëf ju baax lum tuuti jërul nga koy xeeb ndaxte mën naa nekk ci yow ab occasion pour nga dugg aljanna. kon histoire boobu lañ leen indiloon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen histoire fii ci Télé Touba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ila liqa.